baisser le coût de la vie au Sénégal. C'est plutôt de se promener en jet privé et de continuer à raconter des contre-vérités et de continuer à vouloir endormir les populations sénégalaises qui sont aujourd'hui torturées, assoiffées et affamées. Sénégal bi ñu bokk au pouvoir, Inch'Allah, nous n'utiliserons pas le Sénégal. Nous le réparerons. Avec vous, pour vous. Je terminerai en vous souhaitant un saint temps de carême et un bon ramadan. Vive le Sénégal libre dans une Afrique prospère et digne. Je vous remercie. asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi gërëm di sant suñu mbokk yi fi ñëw tey fekk ci tey lii di conférence de presse ñu ngi leen di ndox seen wàccuwaay di gërëm di sant sénégalais yi ñuy déglu fii ci réew bi ak bitim réew ñu ngi leen di màggal réew bi ak bitim réew ñu ngi leen di màggal te di leen di jox seen wàccuwaay tamit mbokk yi lu ma bëggoon wax mooy dañu door lii di tournée politique nationale te tournée politique ak bi di ñu dooree tournée bi fële ci région de Saint-Louis lu ñu fa gis dafa jéggi day ci ndóol ci yaakaar bu tas ak ci jaaxle ak itam mbokk yi Sénégal bu ñu bëgg a tabax mënuñu ko tabax te di fàtte lii di cosaanu Sénégal lii di démbewu Sénégal te bu ñu gis mooy lu tubaab di woy le monde rural mooy suñu mbokk béykat yi nappkat yi ak sàmmkat yi dañ leen fàtte dañ leen toroxal dañu tas seen yaakaar dem nañu ci région de Saint-Louis dégg nañu suñu mbokk fël ñu nekk ci département de Dagana dégg nañ tamit suñu mbokk yi nekk ci département de Podor ak tamit dégg nañ tamit mbokk yi nekk ci département ci commune bi Saint-Louis te wax dëgg yàlla suñu xool yi dañ tooy mais gërëm nag di sant bu baax a baax askan bu ñu fa dalal sant leen tamit ci seen taxawaay sant leen tamit ci seen gëm-gëm parce que nit day ànd ak gëm yàlla ak wóolu yàlla di gërëm tamit di sant tamit suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi ak suñu kilifa tamit cosaan ñu tamit jot a dalal ñu leen di gërëm di leen di sant ci ñaan yu ñu ñaanal réew mi ak tamit ci ñaan yu ñu ñaanal lu ñu gis da koy dégalaat fii gis-gis amatul ci réew mi li fi am tey mooy décrochage mooy abandon dañu toog di seetaan suñu askan te du loolu lañ leen digoon fépp fu ñu dem gis nañ fa ndox gis nañ fa suuf gis nañ fa ay nit ñu taxaw te am pas-pas am fulla am fayda te bëgg a liggéey wante gisuñu fa lii di yéene jóge ci état gisuñu fa lii di yërëmande jóge ci état gisuñu fa lii di cofeel bu jóge ci état di jëm ci ñoom te lu ñu gis lu mel ni li campagne arachidière dara lu suñu xel lu ñu gis tamit ñu demee booru Niassante ci suñu mbokk éleveurs yi dafa jéggi dayo ndox bu ñuy naan sax ñoom seen bopp amuñu te du loolu dañ leen digoon Saint-Louis nag foofu wax dëgg yàlla il faut que ñu wax ci waxu Saint-Louis wax ci waxu bël ba lu fa am wutul continuer bël ba ñëpp xam nañ que napp bi bu muy dugal ci keesu état ci ay milliards kenn xamul lu mu toll kon tey lu ñu gëm mooy ñu indi
sportif Sénégal seen doom yi suñu naroon jaar ci bël ba pour xëy dem école ñoom ñuy lijjanti bël ba bàyyi taxaw fii ñu wax que dëkk bi amul koom-koom pour lijjanti lii di bël ba dëkk bi lu mu téye ci koom-koom at bu nekk ci budget mi ngi toll ci à peu près 6 000 à 7 000 milliards képp ku fi téyewoon tey 6 000 francs wala 7 000 francs sa poche ñu ne la soo génnee 200 francs wala 250 francs sa doom fu jaaree fii du ñàkk bakkanam dama ko génn te nappkat yu nekk Ndar ay doomu Sénégal lañ nappkat yu nekk Ndar du ñu ay mala ku yor sax ay mala sax di nga def sa kéem kattan ba sa mala yi dañu ñàkk seen bakkan kon nag bël ba dañuy ñaawlu yi taxawaayu état bi daf ci doon def kéem kattanam ba lii di bël ba mu nekk un vieux souvenir à défaut ñu jéem a xool option wu tabax fa benn port de pêche loolu mooy dëgg wante toog di continuer di seetaan suñu mbokk nappkat yi fële ci Ndar loolu à la limite c'est cautionner un crime contre l'humanité licence su pêche tamit gisuñu ci lan la ci état bi def pour que nappkat yi mën a gis seen bopp ci lii di seen liggéey fépp fu ñu dem tamit kay waxaat encore fii dañuy fekk ay ndaw ay jigéen ay mag ñu taxaw dem te nangu liggéey mbokk yi nag at bii nga doon at bu tat ci askanu Sénégal lii di programme ak FMI bi aj nañ ko te xam ngeen tax ñu aj waaw te Sénégal ñu ngi dem ci direction ci situation tubaab di woy défaut de paiement loolu nag moo waral lu ngeen di gis nii ay nit ñu jot a ilif am yaakaar ci ñoom ñuy xataraayu parce que lu ngeen dégg ñu ngi wane seen télé ak seen cuub gouvernement na koy digalaat gouvernement bu yàmbal weesuwul gouvernement bu mënul fay ay bourses gouvernement bu yàmbal weesuwul mu fekkoon fii lu mel ni ay bourse familiale bu koy dagg gouvernement bu yàmbal weesuwul gouvernement bu dul respecter ay engagement ak syndicaliste wala di bëgg a retenir ay salaire de fonctionnaire wante su fa yemoon ñu ne amaana mënuñu dañu tëddee wante ñu yokk ci soxor weesuwul ñu gis université Cheikh Anta Diop Dakar su ma baat ci kaw ñu ngi jàllee famille wu Abdoulaye Ba ñu ngi jàllee bépp étudiant Sénégal fii ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi jàllee tamit askanu Sénégal parce que ñëpp ko nax wante mbokk yi bu ñu gis université Cheikh Anta Diop bu Dakar dañ bëgg a wax ci leer justice dina def liggéey tey wala suba wala ginnaaw suba justice dina def liggéey parce que loolu du accident loolu soxor la ak maa tey te nag am na lu amul place Sénégal mooy njiit bu bëgg a jiital maa tey waaw bu bëgg nag jiital maa tey nañ ko jiital sa kër nga yemale ko sa kër te ñun ñu fan fi ay njiit ñu bëgg a jël seen yebel ak seen xamadi ak seen maa tey bëgg ko rek teg suñu ay suñu kaw njaboot bi ñu ko naan lu ñu gis université Cheikh Anta Diop dafa jéggi day police seen liggéey université Cheikh Anta Diop mooy tubaab di woye le maintien de l'ordre université Cheikh Anta Diop ñetti axe kese la police ñooy sécurité su njëkk mooy avenue Cheikh Anta Diop di góorgóorlu ba xale yi bañ a génn ci tegu mooy corniche bu Dakar góorgóorlu tamit xale yi bañ fa génn ci tegu tamit mooy canal buy gën a gën tàppe mooy fu ñuy woy couloir de la mort loolu la ñu sant police kenn santul police muy dugg université
fekk ay étudiants yu nelaw ay étudiants yu tojul yu taalul yu saaguwul xeexul da ngay dugal université il faut dugal ay véhicules blindés il faut dugg ba di fa dugg ak unité spéciale bu police bu ñuy wooyee brigade d'intervention polyvalente ñëpp a gis luñ fa liggéey daj ji ay pavillon daj ji ay néegu étudiant songe étudiant ñëpp a gis ñuy dóor étudiant ak ay niif ak ay bouclier di coup de pied étudiant ñëpp a gis ay étudiants yuy jàpp amuñu dara amuñu xeer amuñu dara ñuy ñëw ba tiim leen di dóor ay bal ay grenades ñëpp a gis tey nag ku mu neex taxaw ne man maa joxe instruction suba na nga am fula ak fayda pour nga pas dire na nga am fit parce que ragal buy wane que dafa am fit suba yàggatul na nga taxawaat biiralaat li ma wax waaw na nga taxaw te biiralaat li ma wax fi bëgg nag ne da ngay dugal université benn commissaire